sabe, yo que te digo sabe. Yo que te digo sabe. Gubernamento. Yo que te digo sabe. Yo que te digo sabe. Para yo que te digo sabe. Para yo que te digo. Para yo que te digo. Oh, oh, lal no tengo. Lal no tengo, lal no tengo. Yo que daj osami boye ko wat daj osami xolal boye ko daj osami nervi nervi boye ko daj osami oh boye ko daj osami boye daj nañ osami oh boye ko daj osami oh boye ko daj oh hey bangaray len pousser ñen ñaar ñe bokkande nañu bangaray len bangaray fi kenn bangaray fi kenn acca bangaray fi kenn bangaray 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 amul fu mu jaar day pendal bangaray day daw day daw xala ñe boye ngi daj osami xala daj nañ ko Boye ngi daji osami daji nañ osami réussir nañu